sëñ Sidi moom Cheikh Abdoulaat jàmbaar ja moo jox ndigal sëñ Hamsatu rakam ja sëñ Sidi moom Cheikh Abdoulaat jàmbaar ja moo jox ndigal sëñ Hamsatu rakam ja sëñ Hamsa ne ci ndigalul sëñ Sidi magam ju baax ji lool ci moom lay seede liggéeyu bukki barka bi la sant ko mu def ko nam ko daa defe lii neex na ko bàccak jirig dajale ngooñ for gerte képp ku teewlum sumbu yal na sotti ku bëgga dem ma wax la nag départ ya ba xam na doo jaawale seen gaaraas ya fii nii ci kër Cheikh Abdoulaat jumaa ja ak fee ca kër sëñ Mustafa doomam ja fii nii ci kër sëñ Abdoulaat jumaa ja ak fee ca kër sëñ Mustafa doomam ja Cheikh Ummi moom sëñ Fallu Mbakke xaritam foofee itam départ bu mag dana faam ak fee ca kër sëñ Abdul Akram ndand départ Tëngéej ak bu Dakar ñoo dend kër Abdoulaat Saar ak Lambaay Cees jaaxal ak yin mi nan saar ne ma ndol dollil Badar géeg tey ba kalom sëñ Abdoulaat mu sayx Mustawal Bachir départ lawaat Cheikh Abdoulaat doomi Sëriñ Sal Abdoulaat mbooloo mi lu mu rëy rëy déwén mu dolliwaat sëñ Hamsa ne bokkam yi muy lim fii nag tuddul lu mat sax azakaam daa jukki rek sëñ Sidi moom sëñ Abdu Xaadir Mbakke mi xaritam ak sëñ Habibu Mbakke ak soxna Baali Muntaxa tarangam day doy sëkk tey da ciy def alalam sëriñ Alaaji Buso moom sëñ Osmaan bu Hamsa doon yónneen mu nekk Osmaan dëkkub tawa foofee la am ab départ mooy jiitu yit ca tool ya rek dem toog di xaar sëñ Abdu Mbar di doomi sëñ Mbay Mbàkke jaaxal nga teg sëñ Abdu Penda Mbàkke sëriñ Amar Jaañ Jaañ tuddal Maamun Saar sëñ Hamsa ne bay nañu ñoom ñi seen waar yaay faalu kër sëñ Abdoulaat muy maam Mareem gay ca Itaali sëñ bi ne amoo moroom sëñ Mbay Ture otoom yi yépp lay joxe sol leen essence boole ca nag ñu xëy joxe sëñ Abdoulaat kameer bi daa ko jëllale ngir luñ ko laaj mu joxe ko du tappale le 8 décembre ajjuma 2023 la bokki barga kon waaj leen kon le 8 décembre ajjuma 2023 la bokki barga kon waaj leen kon sëñ Abdoulaat kalaat na Tuuba Sakket ko doora dem ajjana lii amul sikkit kon nag murit bu ne ameel na ko bor nit ku ameel bor baay ba gis doom fay gawar
kon nag murit bu ne ameel na ko bor nit ko ameel bor baay ba gis doom fay ga war allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin